ginnaw biñu santé yalla yonent bi ñi gëreum suñu ñaari wayjur di sante tamit borom kër gi cheikh yi rum ciub lu ñu mënd ginnaw yalla moma di ñaan yalla rek diko ñaanal fannu guddu ak wër ndax neena ñu dolay saxar ka ray way dolay jën ra mom ndox mu jappalé lool nak sama rak nak soxna antafal ba dem ciub yalla nako yalla ñir yalla nako yalla aral bopam ñu mën reen yalla ñu mën deewal ñuko upp di ñaanal sama rak ji mu fey ci geeju baawa ndax kat ñom terangaam gi moy sun sutura da ñu koy ñaanal yalla yok ko sayro batuna fu bëgg yegg mok liko wër neegu ndayam njabotam gi ko yalla boleel fu bëgg yegg ak ñom yalla le yalla nako yalla tété tay nam ci guddii yonent bi sallallahu alayhi wasallam momi waral bis bi fi dara du fi jeex xifu ñu maron man semaine yalla ma ngi fi te bes bi yalla sak manako man buma xamone fu ñuy jaayé benen biir damay jëndi ndax xamna dana ko sol bam fess ken xifu fi ken maru fi ken jënd fi gëtta jaaf ken laaju fi tap la pa lepp nak ak mom rek nak ndax goor kat bax na waay jigeen yo keur su noppon dana ni man ah dañi koy daal di kellem tu ko rek nak jema ray su dox jema seti fenen waay fi mom ni ba ne fep fi rek la yalla ñi jammam yag yalla saxal ko fi ñu bëgg yegg ma waxaat ko yalla ko fa yalla yegg yalla na sokk roto asaman ak suuf am ta fa ku koy xaar yalla xaar ko di gën la tuddu wa ma ngi sant yalla di julli ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam man de ante mënu mako fay dama koy ñaanal yalla rek lu mu mën ren bu dewe ne yalla ko yalla man lu ko ëpp lool la koy ñaanal yalla lu mu mel ren dal bu dewe ne yalla man lu ko ëpp fuuf sax ndax te wax deug na man ir na ma jappale na ma wax deug na mënu mako fay te jappale na ma tamit sama njabot mënu mako fay de dama koy ñaanal yalla rek yalla nako yalla jappale jappale mbolo mu julit man nak mënu ma wax Mari sow dekk awu bin dama awu bin antafal man mari sow dekk ndop bima koy kam ak leji fukki at ak juroom ñet bobu mu ngi nekk fali bobu mu ngi togg fali fofu la xamone maa ngi koy nuyu maa ngi koy sant bi ma xamee léegi maa ngi koy liggéeyal ba tey mënutuma liggéey waaye nag bu mu ñëwee day mel ni mun naa dara dégg fukki at ak juróom ñett laa xam ren bu mu ñëwee def may wax toogal fii rek bul def dara toogal fii rek bul def dara ndax munoon nga kon nag maa ngi koy sant moom ak borom kiram maa ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan ñoom ak njabootam yépp maa ngi koy sant bu baax moom antifaal ak yërëm cubb bi ñu nekkee fali boobu laa leen xamoon bekkir gi nekkaat fii tey yàlla naka yàlla saxal yàlla na yàgg fii ànd ak wér ak mbolem jullit maa ngi koy ñaanal bu baax nit maa ngi koy sant bu baax moom ak borom kiram ak njabootam yépp maa ngi leen di sant bu baax. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp si seen tur ak si seen sant. Di julli ci yonent bi tedd bi rasulilah sallallahu alayhi wasallam moom bi moom guddi gi moom muy fi daje waaw loolu rek lañ fi dox nag leneen tegu si bu fi ñëw daal liñ fi bëgg yaa na la ko yàlla may dara jëjun yàlla Mohamed yàlla nangu ñu ñun ñëpp li ñu bëgg salaam bés bi
na bis ci guddu yonenti bi rek ñu yag ko def man and ak sama mag ba mu nekké xalé ba légui dugg ci kër gi la yag di def ñu togg di yag di bendel gañ yi waaw loolu ñu def chaque année ñu koy def di ñaanal tonto yërim nga xamni moy suñu borom kër ñu koy ñaanal mu yag ko mëna waaw moom lañ koy ñaanal rek ndax bañu ci dara lepp la sey def gani ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu leen di bendeel sama mag bàyyiwul dara lu mu mën bu mu ko dalee def dafa yàgg ñu ngi koy ñaanal rek mu gën a yokk maam bu Sutiul dëkk Touba bii nag mooy sama troisième année may ñëw fii entre di ma invité ci gàmm bi ñu sama xarit ñu sama gor sama doom moo yare doomam ñu mu nekk ku baax ku am ouverture ku gore ku bëgg lu baax moog borom këram Yërim Thiub ak mbokkam yëpp loolu mooy waral sama teewaay bi yii mooy sama ñetti année bis bi xanaa neex sant ndax bis boo xam ne nii dañ ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mindë lépp loo xam ne bis bi laaj na ko rek mi ngi fi dañuy lekk ba suur naan lu mange ñu accueillir gan ñi manqué wuñu dara di sant nag di ñaan bis bi ñu yàgg koo teewul fii ci barke Cheikhul Khadim te boobaag léegi avancement rek lañ ciy gis chaque année am na innovation. commencé na sax fay bi commencé nañ ko gis mais doyaluñu na yokk parce que seen ànd yàlla def na suñu dem ñoom ñaar ñëpp bayti laay xaram ziyaara yonent bi ni màggal gu dem tey du gratuité takkute ak pastif moo tax yàlla may ante loolu mu jiitu ko fa ba bu ko fa yàlla na yàlla nangu loolu yëpp ñaan yan fa ñaan yàlla na leen ko yàlla nangul ante nag faa njaga yaaram ëpp kër yaat ma bii nga xam ni yow da nga yàgg tëj say kër ndakaaru yaay di fi ñëw di wéttali ba mag ñi nga ande leen di wéttu ñu si ëpp dem te taxu nga bàyyi ndakaaru neex na trop parce que plaisir ak bombance fa la ëppee te seen lépit fa la ne mais gàmm bi ñu jotee même avant gàmm gi léeg-léeg ante day tëj léppam ñëw toog fii bu gàmm bi weesoo mënoon na bu gàmm bi weesoo rek mu ni damay noppalu ci Dakar bu weesoo fii la koy noppaloo loolu tamit ay xaritam gis ko ba mu jarale ñu bàyyi seen lépp fépp di ko topp di ànd ak moom si gàmm gi yàlla leen yàlla fay seen taxawaayu tey si innovation yi la bokk innovation yi dañu bare de du présence presse rek makkaan mi si innovation la organisation bi innovation la te dañuy ñaan yàlla yokk ko man sama ñëw gàmm ci ñoor barewul lu rare la mais nag ku gis nen ni nen a ngi fu sa mbokk nekk fu ne te jógu fa boo dee mbokk bu bëgg di nga ko fa fekki gàmm gi dana mujj waawaalu ñëpp fàq di fi ñëw mais ñan ñooy maam yi sañ ci commencé gàmm gi fii sëñ Mouhamadou Lo ku dem ndar gis na fa jumaawam ay daaram jolli woon nañ fa man mii ba ma nekkee xale bu tuuti ñu may wooyee Senghor bu ma daan def musiba bu ma dewee dama daan daw làq di néegu maam Serigne Lo booba ndar Serigne Lo rek lañ ko xamee mos naa def sama yu sew sama yaay dàq ma ma ñëw si gonlal ba dugg ba nelaw fa ñu yéen a ma fu ne si koñu bàyyal ba ah Senghor de réer na waa koñ bi naan Senghor réer na ñu naan Aliou réer na mu dem ba si sa ki ma tuddee boppam jàngal ma afwaan maam Alé Fall Sall nga xam ne denc na maam Seynabou Lo tante Yërim Thiub maam Alé ni sama turandoo réer loolu de ëpp naa wax ñu di ma wër ba fekk ma si gonlalu Serigne Lo mooy Mouhamadou Lo ni yaay Yërim Thiub kon ngeen xam ni ñi commencé gàmm gi ban koy commencé mën na nof fii cendo gi mi ngi fi doon dëgër waaye tey mi ngi sempeeku di dem ci ñooru Serigne Lo ñu yàt ma loo bàyyam sampoon wuute naag ci ñooru ci ñoor ya xam nga
Seydina Mohamed fu ñu koy magalé day dakk seytane muy dem seytane man ñu wax ni légui soré na fi fu seytane genn nak natangé da fay dugg ñi ñu wax na len légui ni ndox mi dugg na gisé kër yépp ñu koy électrifier ndox dugg ci ñu ngi électrifier kër yi par ay panneaux solaires té yaakar na né ay poteaux dina ñëw té comme comme dëkk bi mi ngi genn di fétéru zone bi mënañ wax ni lu melna circo assalamu alaykum man ma ngi tudde Ibrahima Thioubou nek fi ci Tignor Gandiol man may chef de village Tignor bi Tignor Gandiol bi bien sûr village environnant yépp dégu ñay yépp am nañ chef de village bu tudde Bamba Sow mom moy suñu chef de village mais village historique bi village religieux bi tudde Tignor Gandiol man ma chef de village ma ngi nuyu ñepp tay liñu dajalé fi moy gamu gi ni di mauloud ni célébration naissance notre prophète Mohammed Rasoulallah sallallahu alayhi wasallam moy ñu dajalé tay ñoo ngi dajé ñun ñepp ñuy originaire Tignor xarit yi ak mbokk yi ñoo fi dajé tay waaw gamu gi nak sama benn nijaay bu tudde Serigne Mohamedou Lo ni koy woyé Marabat Lo di ko woyé wa Doudou Lo mom mo ko créé won dans les années 63 si je ne m'abuse alors dafa ñëwoon di gamu bobu à l'époque gamu bi nga xamni ci kër gi rek lañ ko doon def ñun wa kër gi rek bobu nak wax deug yalla barewul won nit ñu ngi doon dajé di sikkar di jang ay bourde jang di way bebeur set waaw ñu nek touti nit nak moy dox di dox di dox ba tay ma sha Allah gis nga ni gamu gi mel donc mo talibé yi di ñew mbokk yi di ñew xarit yi di ñew am di jamm yi di ñew ba ñu am ko tay ñun ñep ndax bobu sa ay xalé lañu ñun bobu amaguñu soxna amaguñu njabot mais tay alhamdullilah ñoo ngi and ak suñu njabot yépp di ñëw di ko fekke donc gamu gi bu joté ñom ñëpp ñoy répliquer ñëw ñu dajé fi célèbre goudi gi bu bërsep ma sha Allah lool dama waaw légui nak ma ngi sant ñëpp ñu ñëw vraiment faté wuma kenn faté wuma ñi nga xam ni ñoo ngi taxaw depuis plus de 1 mois ñuy préparé wu pour monter gamu gi defar ko pour que ñu mën ko passer dans les meilleures conditions maa ngi remercier sama famille di remercier sama soxna yi fi ñëw yépp am na particulièrement sama soxna Ramatoulaye Fall mi ngi nii sama wet sama doom Lena Thioubou mi ngi nii ànd ak jëkkëram ak samay xarit yi jóge ba Fouta ñoo ngi fii xam naa tele di ngeen leen gis ñoom ñëpp dañ ñëw fii ñëpp ngi fii di ñëw di célébrer guddi gi vraiment tout se passe bien macha allah di sant rek di sant yàlla di ñaan yàlla ñu passé ko dans d' excellentes conditions di ñaan yàlla ñu def ko at yu bare yéen aussi di leen remercier di ngeen ñëw fii tey mën ñu jël mën ñu defal promotion si vous voulez te loolu aussi yépp dans le sens de du développement de gamu gi ak développement aussi Tignor ndax certainement lii danañu permet dina booster développement Tignor donc maa ngi remercier ñëpp daal di ñaanal ñëpp jàmm ak mawlud bu baax mawlud bu neex wassalaam. Maa ngi leen di nuyu def ngeen lu baax léegi nag lan ngeen may laaj. Looy wax ci gàmmu gi ci bés tey. Xanaa neex rek waaw gàmmu gi xanaa neex rek waaw neex na ci man de ndax bésu jaamu yàlla la.
ñaanal ñu ñaanal nañu ñëpp. Ñëpp ñëw nañu. Ni ñu woo ak ni ñu woowu ñëpp ñëw nañu. Tubaarkàlla macha allah. Waaw. Sama set yi ñu ma gëj gis ñëpp ñëw nañu. Ak sama doom yi ma gëj gis ñëpp ñëw nañu tubaarkàlla macha allah. Alhaji Abdou Assis ba muy ubbi jumaa ji dafa ni ku mel ñëw tiyaawan na ñëw, ku mel ñëw tiyaawan na fi yem. Waaw. Loolu tubaarkàlla leer na ma nañ. Looy wax ci wàllu organisation bi ñu taxaw bés bi ba mu yegg si fii. Waaw. Maa ngi leen di sant ak di leen ñaanal ak di leen gërëm. Waaw. Ndax déplacé bi ngeen déplacé ñëpp mënuñu ko am. Coono la. Te fii naqadi woon na ñëw trop waaye léegi tubaarkàlla macha allah. Waaw. Mën nañu ñëw. Ñëpp ñëw nañu. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Gannaaw bu ñu santee suñu borom julli ci yeneen tibbi salaalaahu alayhi wa salaam gàmm gi fii ci gan yow si ñëwoon. Albalk sa boob albalk ñekkit amin ko wallay dimb na amin ko Ibrahima cubb Ibrahima bi awa Aissatu Dia bi tëngal gunu cee haaw gi leen sam paati na sam sari ñaal dëmb dëga kay yon taal bakal gi leen tag gi leen haaw gi leen tala gi leen haaw gi leen dañ dëmb haaw gi leen dañ ceer dëmb dañ ceer dëmb dañ yax dëmb ceer dañ gunu ceer dañ am yaasin ceer dañ dal ceer gunu ceer taamu dañ dëral gum dañ sàmm gum dañ damm gum dañ algan gum dañ usmaan gum dañ tëmal gunu ceer haaw gune sa paat na sam sar ñaar dem bëgga tëmal gu muy taan ma dañ jaay tëmbal xam jaay tëmbal dañ dañ ak la fi jaay dañ ay sat jaay yoon taan ma dañ bënt jaay dañ usmaan jaay dañ gërëm kërëm jaay tëmal gunu ceer haaw gune sa paat na sam sar ñaar dem bëgga Aissat Dia ñu taanu ma dañ ceer duudu loo dañ say ngabu loo oddañu bagara loo oddañu duudu loo oddañ tol lañu loo Moussa loo dee fa nukk jëngal njëy mi njëy nga oddañ tol xaw loo kay mu yaay mu dañ tol jaw loo dañ rajj loo dee fa nukk jëngal njëy mi njëy nga aja awloo on de dañ njërim cubb dañ Ibrahima cubb dañ ngay faamay cubb njuba wàmbaa de déplacement jël tootu dagal njugal jóob jala xaaroon yi mbaa di kuma ñun di baaraani wallaay ñun dañu heen weltaari de tey ite njërim mëna duudu cubb o wii wàmbaa ɓe rokku mo ngeloobo ko ngam ɗon ko rokkeede albarka ɗum wonno salminaan goo wallahi ñun ne di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant maa ngi tudd Yérim Thioub li waral sama teewaay ganjool di sama dëkku cosaan la dëkku maam yarmalo Mbaathio Gaye ak maam Aissata Diadia gàmm gi ne li ko waral mooy que sama maam yi yatmaloo dafa amoon njaboot njaboot yoo xam ne daf leen yar si diine ak l'islam ñoom ñëpp góor ak jigéen seen taaw si góor seen taaw si wàllum góor tudd Serigne Mouhamadou Lo nag moo senc gàmm gi ñuy def
je ne sais pas si je suis en train de faire des difficultés. Mais ce qui est là, c'est que je suis en train de faire des efforts, des sacrifices si je suis en train de faire. Le premier gamme, c'est moi qui l'ai fait. Je mettais mon territoire. Ak suñu ak ay frèream yi fi nekkone Serigne Lamine Lo, Serigne Moussa, Serigne Ibrahima Lo, Serigne Badr, Serigne Ablaye, sama tante Sirim ñom, sama yaay ñom, tante Diaw, tante Rabi, mbokk yépp taxaw ci biñ ci taxawé nak yalla nak wacc ci yéramandi ba effort sama yaay joju nek Serigne Mohamed Lo avec toute la famille derrière nek évoluer couronné de succès bu dim fi jogué frère mi djel bu ñu bim fi jogué de nga ay domam Serigne Mohamed Lo djel parmi ay domam yi nga xamné nek ñoo téy ci mbir mi da bu mu deugar je suis cité Lamine Lo et Cheikh Tidiane Lo. Je suis venu à la maison de papa Tegon Sentang et Tegon Sentang. La famille est comme toujours. Parce que les gens savent que ce n'est pas un ou deux ou plusieurs personnes qui sont venus. Nos frères et sœurs de Mohamed Lo sont venus. Les gens sont venus à la maison. Ils sont venus à la maison. Tante Jari, tante Marie, tante Senegou, tante Khadija, mi nga xamni gañu ak ñeneen ak ñeneen, tante Adjara, tante Achra Diouf, ñom ñepp ñu jappal leen ci lolu. Tamit jappasi. Ci bir soxla yu mëna cité comme elle na soxna Antafal ak ñeneen ak ñeneen vraiment def ay sacrifice. Yalla ci yërmu leen. Dem ba yok yoon yi indi fi ndox indi fi lo xamni de gëna yombal jamono mo tay gamu gi nak nek gam bo xamni ñun daf ñu dafa sore ci suñu bir xol ak fekk na bu ñu metté fekk na tam bu mu tané donc li mo waral gamu ci ñor gi tay mo mel tay cette année 2018 est-ce que am na ay innovation wala lan ngeen prévoir ci bu ñu lolu xamna ni amna question yo xamni ki nga xamni moy yoré gamu gi dénga moy Serigne Mohamed Lo so la ko poser question bi dañ len ci gëna répondre mais lim ci mëna waxal moy ka de tout temps famille bi ñom ñëpp dañ ci japp té japp nak japp rafet dénga parce que dafa nek gamu gi dafa am signification particulière ci ñun ñëpp sunu yaayek sunu tante yi ñun ni fekke dem fekke tay wa mais vraiment nak gamu gi li ko taxaw jogu nak fondamentalement moy sargal ne gudi yorante bi la vraiment ñaan gudi ñaan la gudi jamm la gudi tawfiix la te ñu ci tank yoy ñu tam di ñaan ëlëk tam ñi fay nek fi tam continuer lolu ñu ñu gëré bax ci askan bi jërëngën jëf de dañu wax ni ñu ngi war remercier dañu bare su ñu commencé ah limbi dina faré dé mais bala may tambali remerciement fel dina remercier ni nga xamni ñu ngi fi sal bi fi moye tuñu dima xol dé nga bayyi seen soxlo Dakar ndar ak fu nek bayyi lepp ñew ak bu nek na ñu ci gam bi ñi nek sama droit di ay xaritu soxna anta ay di anta fal da nga ak bu nek bu mu metté xam fi ben nek dong lo musnu lupé gamu ci ñor ñu ngi gis ku nek ci ñom amna fu ñu dem gamu ku nek ci ñom wante nak musnu tardé gamu ci ñor yalla ko def puis par loyauté, fidélité et amitié envers entre.
Donc nous devons remercier beaucoup, nous tous. Remercier tout le monde. Ah, ça m'a soxna ante. Mu ngi gorgolou de depuis ay at fi bi nga xamni fi du dara bokk ni suñu jëk ñew rek tak sërëm pour jappalé ci gamu gi ba tay kër gi so fi doxonto ni reuma kër wante amna jamono mel won ni amna jamono ci ñor so fi ñew da ngay acc sa sër loolu yëpp nak motax nak mérité na remerciement yi ñu koy envoyer. Je remercie tout le monde, mes frères et mes sœurs, mes filles, Ndar, Dakar, Thiès. Ils savent que c'est un bon ami. Laissez tout le monde, il y a une forme. Mais ils sont tous ici. Je remercie tout le monde, mes cousins, nous sommes à Aline Diop, nous sommes à Ndar, Sang, et nous sommes à Ndar. Donc on peut-être qu'on les verra tout à l'heure, remerciement, c'est une question. Vraiment, dans une ligne nous barre. Vraiment, nous voulons remercier Nyeb, qui est mon premier, parce que Yakana, c'est la première fois que nous invitons la presse. Dañana Yalla, muy gën di jëm kanam, ba ñu gëna di xamal gamu ci ñor, machallah. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñi ngi sante Yalla té di len ndokel ci bëss bu mag bi wala guddi gu mag gi ñi guddi judd yonnte bi sallallahu alaihi wasallam. Ñoo ngeen ci suñu dëkk bi muy ci ñoor Wadi Salaam. Dëkk bi nak dëkkat talibé la, yàgg nañoo taxawal événement yu mel nii, ndax yaakaar naa ci li ma jàpp bii moo war a nekk juróom fukki édition ak ñett, juróom fukkeeli édition ak ñett wala ñeent bañ dalay def gàmmu gi ak léegi waaw. Te ay taalibe ay baykat rek ñoom ñoo dëkk ci gox bi, xam ne ñoom bërewuñu ay dugg-dugg ci gouvernement. Daanaka suñu yeboo sax ñu ne ñoom gouvernement xamut leen. Ah, kon nag suñu toogee ba tey jii ngeen ñëw fii nii ci suñu dëkk bi di nemmeeku dëkk bi, loolu wax dëgg yàlla avantage la te yaakaar bu rëy la. Loolu ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a fi indi télévision bi, ñu ngi leen di remercier ci loolu. Asalaamaaleykum. Waa, alhamdulilah, ci gàmmu gi ren gis nañ ci coppati yu am maana, ndax gis nañ ne macha allah mbooloo mi yokku na, mbooloo mi yokku na, ndax bu njëkk dañoo amoon fii ay jafe-jafe pour ñëwaan fii sax liñ ci mag ñi fi njëkkoon a sañ ci liñ ci daan daj, dañ ci daan daj ay coono yu bëree bëree ñu soog a mun a ñëw fii. Te alhamdulilah tey dem nañu ba nga xam ne am nañu route boo xam ne ñëw na ba ci biir jumaa ji, loolu sant nañ ci yàlla. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne lii may nañu nit ñi am possibilité pour mun a ñëw ci dëkk bi. Loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax, yëg nañ ci yokkute bu baax daal alhamdulilah. Lu ma suma doom ji laaj léegi ci affaire Cheikh Mouhamed Dilo, ma ne que Cheikh Mouhamed Dilo moom mooy suñu waajur. Cheikh Mouhamed Dilo moom mooy suñu waajur, moom daanaka moo fi sos gàmm gi 1965 lañ ko commencé di def fii. Suñu waajur boobu mooy Cheikh Mouhamed Dilo,
mo fi indi yëngatu yi yëpp, moom moo fi tabax jumaaji yi, moo fi sos tamit gàmm gi, indi fi ay taalibeem ñu taxawal fi ziyaara bi. Kon ko kooku daal maanaam ponk bu mag la ci dëkk bi, waaw ponk bu mag la ci dëkk bi. Kooku ci ay tànkam ci lañu jaar ñu ni tamit, moom ak ay rakkam ñoo fi nekkoon. Léegi alhamdulilah ñoom ñëpp yàlla moom na leen, léegi ñun doom yi ñoo fi des. Loolu ñu ngi ciy sant yàlla, di ñaan yàlla may ñu fi bàyyi jaaroon ak yooyu, ñun tamit yàlla jaaralañu fa. Loolu daal moom la ñuy ñaan yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Su gàmm bi su màggal guddi yoon ci bi sala si da la ñuy wax ne bés bi bés bu yàgg am fii ci dëkk bi la. Bés bu yàgg am fii ci dëkk bi la, ndax ñoo ko tàmbali woon suñu waajur Cheikh Mouhamadou Lo moo ko tàmbali woon fii ci dëkk bi ci 1964. ba mu nekkee ci Medinatul Munawwara ci dëkk yonente bi salaa sallam, nekk na fa ñeenti at yoo xam ne da doon jàngale foofu ba yàlla won ko lu bëri foofu, mu jële fa lu bëri lu jóge ci yonente bi salaa sallam. Mu 61 jóge Medinatul Munawwara, ba mu ñëwee li mu indaale fii dëkk bi mu di yéene boo xam ne daf ko yéene woon ci yàlla, loo xam ne daf ci bëgg xettali boppam, xettali ci xeetu yëpp, xeetu islam yëpp. Mu ne indil naa leen ñaari série ci yoo xam ne ñaari adiya, ñaari série ci yoo xam ne maa ngi leen ko jëlale ci Medinatul Munawwara. Ndax nekk naa fa ñeenti at ma fay jàngale, di fa jaamu yàlla, di fa tarbiyu, dégg nga, ba ma am lu fa am. Bon nag léegi damaa ñibbi si fii ci sama xeet, samay mbokk, mu indi leen ñaari sëriñ yu mag. Benn sëriñ bu njëkk bi mu ne leen dama leen dërëjël fii jumaa bi maa ngi ko tudd Masjidu Salaam, mooy jumaa jii ngeen di gis ci biir dëkk bi nii. Malgré ñu ngi ci liggéey boobu ba léegi 2003 bi léegi ñu ngi koy yeesalaat, mais liggéey bi pareegul, wante nag ñu ngi ci yoon bi pour pare ko. Léegi mu ne leen beneen sëriñ bi mooy dama fas yéene di màggal guddi rasulillah salaa sallam, ñu di gàmm di woone samay mbokk yëpp, samay xeet yëpp, ñu ñëw ànd seeg man ngir jàngale sunna yonente bi salaa sallam, ngir jàngale la nga xam ne moom laa doon jàngale ci Medinatul Munawwara ba mission biñ ko sasoo mu mën a àgg ci wàllu yàlla. Dégg nga, depuis boobu nag 1964 dégg nga, gannaaw ba mu tablieree jumaa bi ci 1961 62 63 64, ci la gàmm gi tàmbali. Dégg nga, ba mu koy tàmbali itam dégg nga, waxtaan na ci ay mbokkam yëpp, ñoom ñëpp ba ñu d' accord ci ak moom. Ni mu jamonante woon ak jamono yëpp, ñu di ay kilifa diine yu baax, ñoom ñëpp waxtaan na ci ak ñoom ba ñu déggoo ci ak ñoom. Dégg nga, mu daal di na mottali yéene boobu nga xam ne mu ngi ko misere woon, dégg nga, yéene woon ko ci Medinatul Munawwara. Loolu moo tax nag dëkk bii di Thiel Roi du Salaam, ñu bëgg jullit yëpp ñu fiy ñëw ci bés bii di ànd ak ñun pour màggal guddi yonente bi salaa sallam. Ndax guddi yonente bi salaa sallam, jullit yëpp pour ñu mën a nekk ci biir àdduna war nañ ko ittewoo màggal guddi yi. Ndax neenañu ci téere yi ni ne loolu pour màggal guddi yonente bi am na fu ci borom xam-xam yi sukkandiku. Fiñ ci sukkandiku mooy ci waxu yàlla, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadiran li tuminu billahi wa rasuli wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Boon diggante yàlla ak yonente bi kenn du ko xaaj def ñaar déedéet. Dégg nga, képp ku roy yonente bi salaa sallam, topp sunna yonente bi rek, dañu naan la ñëw soppal nga yàlla, soppal nga yonente bi, topp nga yoonu yàlla.
top yoonu yàlla ñoo ngi koy dégg ci top yoonu Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñuy dégg topp yàlla, ndax yàlla moo ni qul in kuntum tuhibbunallah fa tabi'uuni yuhibbukumullah. Bu ngeen bëggee yàlla da ngeen koy jaare ci Mohammed rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ko soppee topp ko rek loolu daal ngeen bindal na topp ngeen yàlla. Moo tudd caagéen nag bu ngeen toppee yàlla rek daal di topp Mohammed, ndax am na ñu bari ñu gëm yàlla mais gëmuñu Mohammed. Ñooñu nag seen iman du mën a dem, dafay bologeewu du dem. Kon nag ñoo ngi woo jullit yëpp pour ñu mën a nekk ñu xam dëkk bii ne dëkku l'islam la. Dégg nga depuis 1960 bi léegi 60-61 bi léegi ñoo ngi fi saxal zikrullah, saxal fi julli juma, saxal fi julli waxtu yu juróom, saxal fi li nga xam ne moom mooy màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy sàkku ci ñëpp ñuy ñëw ka ànd ak ñun ngir màggal ko. Le mel li des mooy dëkk bi soxla na lu bëree bëree, soxla yu bëree bëree soxla nag. Lu jëm ci gis ngeen dëkk bi amul benn lumière fu nekk ngi lëndëm, te bu ñu sañoon tey courant bi dañ koy xëcc mu ñëw fi. Gis nga yoon wi, yoon wi itam boo jógee ndar bëgg agsi fii ci dëkk bi mënuloo am foo jaar fu baax. Da nga xam nit ñi bu ñu bëggee agsi fii ci dëkk bi, ndax dëkk bi dafa am ñaari événement yu mag. Benn événement bu benn bi moom mooy mawlidu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mooy bi ñuy def tey. Nga xam ne ci dëkku l'islam yi rek ñoo ngi koy def tey ci biir Sénégal, te nañ koy defee ñun loolu lañ koy defee. Fañ ko teg itam foofu lañ ko teg ñun. Dégg nga bëgg ko bëgg jullit yëpp di ko fekk si. Beneen événement bi moom mooy ziyaar. Dañu am ziyaar annuel boo xam ne dañ koy def fii ci dëkk bi après corité. Ziyaar bu mag la boo xam ne Mauritanie dinañu si ñëw, Gambie dinañu si ñëw jóge fu nekk. Dégg nga dëkk yi ñu wër yëpp dañuy bëgg ñëw di ko fekk si fii malgré ne amuñu yoon wu ñu jaar. Dégg nga amuñu itam ndox mu sell bu ñuy naan bu fi ñëwee. Amuñu itam lumière bu ñu mën a leerloo ba mën a def li ñu war a def ci wàllu l'islam. Dégg nga loolu yëpp soxla nañu kuñ ci jàppale. Képp kuñ ci jàppale daal ñu jël. Te ñoo ngi ñaanal ñëpp nag, di ñaanal waa dëkk bi, di ñaanal mbokk yi, di ñaanal julli bi, di sant waa télévision bi nga xam ne ñoo fi ñëw jëlal ñu kàddu yi. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di gërëm xalifa yi fi nekk ak mbokk yeeg am di jàmm yeeg taalibe yi. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax yàlla nañu yàlla may ñu dund ko ba fekk waat ay ati at yu bëree bëri. Ci gàttal daal lii lañu amoon luñ ciy sànni. Di gërëm waa télévision bi ñu ko jëlal nag. Ñu leen di ñaanal yàlla yokk leen fi ñu bëgg àgg ñu àgg fa. Inchallah gàmm gi ren am na innovation bu bëri. Ku ñëw xam ne vraiment am na lu bëri ci changé. Waaw parce que fay bi ñëpp dañu jàpp, ñëpp dañu jàpp vraiment kontaan nañ lool. Waaw man nag sax man nag mënoo ma sax waa nag ñëpp jàmm. Yàlla defal ñu jàmm, ñu gàmm ko si gàmm. At bi di ñëw dàq bi nga xamante ne si lañ nekk ren. Macha allah vraiment kontaan naa ci fay yëpp. Vraiment jërëjëf, merci beaucoup. بسار الفاطمي سير نبي القاسمي وفاتح وخاتمي وآخر وأولي من يعلم ربيعي بمهدي شفيعي المتقي بريعي محمدي ألم بشار الناصري بالحق شار الآمري بالعرف شار الظاهري بكل وصف أكملي هل يعلو ربيعي بمهدي شفيعي المتقي بريعي ألم بشار الهادي لمنهج الرشاد
وقائد وحادي إلى الطريق الأمثلي. أن يرجو ربيعي بمهدي شفيعي من طيبتي أرضي بها المحملي. أهلا بشار سيدي لأحمر وأسود من حدث التصد لي يوم اعتذار الرسلي. أن يرجو ربيعي بمهدي شفيعي بمن طيبتي أرضي بها المحملي. وقد كفى كلها أبا وكلا بحولي عملا عند السداد الوزري. كان يرجو ربيعي بمهدي شفيعي من طيبتي أرضي بها المحملي. يا لها من خطة جوابه في الحطة من ربي صندوقا واشرع لدينا تقبلي. هل يعتو ربيعي بمرأتي شفيعي بما تقيبتي أرضي بها المعملي. أهلا بشار المصطفى صفوت كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل. كان يعتو ربيعي بمرأتي شفيعي بمن تقيب لي أرضي بها المعملي. وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل. أهل